waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu comme li ñu leen doon misaal ci maanaam pompe yi nga xam ni moom la ñuy asthme di utiliser maanaam daf Rawhan Gassama bi mu ñu doon laaj mooy bii bi nga xam moom doon laajte mooy bii am na boo xam ne si benn docteur bu nekk ci groupe bi moo ñu ko doon laaj muy Ventolin bi. am na boo xam ne si benn soxna bu nekk Arabie Saoudite moo ko laaj ñoo na pompe bi lay utiliser waaw léegi nag benn wóoru ci bu dee bii nga xam ne si moom la soxna Salamata Ndiaye di laaj ndax mën naa yàq koor bii day yàq koor ndax du pompe dafa am ay lu mel ne comprimé yu nekk ci biir yoo xam ne si dañ koy toj dooy def nii daal di mbam ni kat nga daal di def sa gémmiñ boo xëccee gis nga ñi ma ko xëccee nii am na yu ma yëg ci sama put maa ngi ko yëg nii loolu mënut a ñàkk yàq koor kon ñu xamal Salimata Ndiaye xoola man mii li ma essayé dugg na ci sama biir put bi yaakaar naa yëg ngeen ko sax kon bii day yàq koor parce que ay comprimé benn produit moo ci nekk boo xam ne ngay def nii daal koy armé xëcc gis nga ni ma ko xëccee nii ba mu dugg ci sama put bi ci essayé kon bii day yàq koor parce que produit àgg na ci sama put lii doy na ci misaal ni day yàq koor waaw bii soxna Salamata Ndiaye moom ma ko yónnee pompe bi day yàq koor am boo xam ne si moom la Rawhan Gassama yónnee bii xam naa ne moom itam daañ ci ñëw incha allah waaw comme ni ñu leen ko waxee woon bu soxna Salamata Ndiaye bii moom day yàq koor mooy bi tudd maanaam simbi koor la tudd waaye lu mën a am mooy bépp boo xam ne da nga koy armé soog koo utiliser nga xam da ngaa def nii ni kat boobu ay produits yoo xam ni boo ko jëlee day yàq koor Rawhan Gassama bi mu doon wax bii la waaw bii moom yaakaar naa du yàq koor parce que gis nga booy def nii gis ngeen lu weex lii gis nga du am benn jeexital du tooj def dara bii moom du yàq koor donte dara dana génn kii oxygène rek la gis nga gis ngeen yaakaar naa yi ngeen koy gis ngeen lu weex lii mais boo paree doo gis dara du am benn jeexital day wow ci saasi bii moom bu dee bii la moom du yàq koor mu des bii nag nga xam ne mooy Ventolin moom dinaa leen ko misaal moom itam mais bu Rawhan Gassama bi moom ni ma ko gisee bu fekkente ni bii la parce que maanaam Rawhan Gassama ak bu Ventolin daanaka ñoo nuroo am na ci yoo xam ne day yàq koor am na ci yoo xam ne du yàq koor mais bii ma leen wan nii gis ngeen nii ngeen di gisee ni muy weex waaye gis nga xoola du tooy day wow comme lii di génn kon du yàq koor kon yii moom bii moom du yàq koor léegi nag am na bu nuroog moom bu dee Ventolin moom day yàq koor xaaral après ma misaal leen ko Ventolin moo nekk nii moom boo defee nii gis nga boo paree da ngay gis mu tooy gis nga ñoo nuroo mais Ventolin moom leer na naññ ni day yàq koor pompe Ventolin day yàq koor pompe bii nga xam ne mooy bu Salamata Ndiaye bi di simbi koor yaakaar naa simbi koor la tudd day yàq koor dégg nga parce que ay produits ñoo nekk ci biir nga xam ne moom ngay toj da ngay def nii dégg nga bu ko defee toj na li ci biir nga xëcc bi ma ko xëccee sànq gis ngeen ni mu def gis nga yëg naa poudre boo xam ne mi ngi ci sama bëli kii day yàq koor ci lu leer nañ bii Ventolin day yàq koor bii nag wóorul kon li gën mooy boo wooree bul utiliser dara ci yii waaw wala boog bu fekkee mënoo ko bañ a utiliser ci bëccëg bi nga bañ a woor yàlla tegul kenn lu mënul asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon daal bu ñu xoolee mooy benn wóoru ci parce que gis nga ñaar yi ñoo nuroo
ñaar yi ñoo nuru mais bu dee bu ventoline moom boo ko defee day tooy gis ngeen nii gis nga boo defee nii ba pare da nga gis mu tooy mi ngi nii tooy mi ngi nii bii moom kii moom day tooy bu dee ventoline day tooy moom mi ngi nii ngeen gi ventoline day tooy gis nañ ko ni mu tooyee nii xoola bu dee bii nag xaw ma mooy bu raw nga sama jël bii nag moom gis ngeen gis nga booy def nii dara du génn daanaka du tooy waaw kon daal ñaar yi ñoo nuroo bii ventoline la bi ci des nekk lan nekk Flixotide ñaar yi ñoo nuroo bii day tooy bii du tooy kon li gën a wóor kon mooy pompe asthme yi ñi bañ ko utiliser ci koor moo gën soxna Salimata Ndiaye ca Arabie Saoudite ñi ngi koy xamal ni ko lii bu ko defee ci koor gi kooram yàqu na